بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نونغي سانت بروم تبارك وتعالى دي ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jotaay bi ñu jagleeloon téere bi di al-Mu'taqadu as-Sahih bu الشيخ عبد السلام ابن برجس آل عبد الكريم رحمه الله تعالى. téere bi mu tuddee ne mooy pas-pas bi wér, tuddee ko it ne alwaajibu ala kulli muslimin i'tiqaadu, pas-pas bi nga xam ne moom la jullit bu nekk war a fas, ndax mooy pas-pas bi wér boo xam ne ci alquran ak ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak na ko as-salafu saalih di ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci diine ji fase woon ci seen borom tabaraka wa taala, façon ko ci diine ji. ñu taxawoon ci arkaanul iman, gannaaw al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubih, tey ñu war a jël al imaanu bir rusul, juróom benn ponk yi nga xam ne mooy ponki ngëm. ñu waxoon ci li aju ci ponki ngëm yàlla subhanahu wa taala, waaye gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem ci jotaay bi weesu. tey ñu war a jël al imaanu bir rusul. moom al sheikhu rahimahullah wax ni wal imaanu bi rusulih يكون بالتصديق الجازم بأن الله قد بعث في كل أمة رسولا يدعوهم إلى عبادة الله وحده لا شريك له والكفر بما يعبد من دونه. gëm li nga xam ne mooy yonente yi naka lay nekkee, mu ne dëggal boo xam ne bu wér lay nekk, bu dogu ci ne yàlla subhanahu wa taala yabal na, yónni na ci xeet wu nekk yonente boo xam ne moo leen daan woo ci jaamu yàlla kese, dañ ko bokkaale ak dara, ak weddi mbooleem lu nuy jaamu walis borom bi tabaraka wa taala. te loolu dina ñëw insha allah ne mooy daawatu ar-rusul, yaani al-muttafaqi alayha. mboolem yonente yi dañoo dëppoo woon ci aslu bi ni mooy at-tawxid, mooy ad-da'wa ila at-tawxid wa at-tahdhir min ash-shirk. lii moo doon risalatu jamii ar-rusul, maanaam mboolem yonente yi loolu moo doon seen message. mu ne wa anna jami'ahum saadiquuna musaddaquun baarruuna raashiduun kiraamun barara atqiyaa'u umanaa hudaatun muhtaduun wa annahum ballaguu risaalaati llahi jamii'an. lii di seeni melokaan. yeneen yooyu dañoo amoon ay melokaan yi di waral ñu war leen a topp. mu ne mboolem yeneen yooya ñu dëgg woon lañ waaye borom bi tabaaraka wa taala da leen a dëggaloon. loolu mooy musaddaquun, borom bi tabaaraka wa taala moo leen dëggal. ñu baaxoon lañ, ñu juboon lañ, ay yenente yu tedd lañ, baax, ragal yàlla subhanahu wa taala, ñu wóolu, maanaam ñu amoon li nga xam ne mooy kóolite ci leen yàlla subhanahu wa taala yónni. ñu nekkoon ci umana, daan jubal nit ñi.
te jottali nañ mboolem la leen borom bi tabaraka wa taala santoon ci ñu jottali ko wala seenu dëggu seenu kóolute nëbbuñu leen loo xam ne yàlla subhanahu wa taala santoon na leen ñu jottali ko jaami te loolu it moo tax borom bi tabaraka wa taala tànn leen def leen ay yonente lii ci seeni melokaan mboolem yonente yi melokaan yi dafa nekkoon ci ñoom wa anna allaha ittaxada ibrahima xalilan واتخذ محمدا صلى الله عليه وسلم خليلا وكلم الله موسى تكليما ورفع إدريس مكانا عليا وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه بكنا شيري جلد بدي فاسد لجانب ورقم نبرم بتبارك وتعالى موجب kii Ibrahim di yonente di ku mu yónni woon borom bi tabaraka wa taala moo ko def ab soppeem comme ni ko ci alquran wattaxada allahu ibrahima xalilan yàlla ko jàppee soppeem comme wattaxada muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xalilan kadalik comme ni mu jàppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab soppeem wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا بين رواية من ولكن صاحبكم خليل الرحمن ومن جاب كان ci sama xeet def ko sama soppe Abu Bakr lay nekk Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala waaye seen waa ji di moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Khalilu Rahman soppe bi Yàlla subhanahu wa ta'ala kon ñoom ñaar ñépp di Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppey borom bi lañ tabaraka wa taala xalil lañ nga déggee ci maanaam erreur bi ñenn ñi di def naan Ibrahim xalilur rahman waaye Muhammad xabibullah xabibur rahman la la alxulla yani a'la min almahabba maanaam darajatu alxulla xalil moo gën a kawe mahabba mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak xulla la toll weesu na al mahabba borom bi tabaraka wa taala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Ibrahim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Ibrahim kon mënoo ne Ibrahim mooy xalilu rahman Yonent bi moom xabib la déedéet loolu njuumte la ñoom ñaar ñëpp yegg nañ ci ak xulla teg ci sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën Ibrahim kon yàlla subhanahu wa taala saxal na lii di ak xulla Ibrahim ci alquran waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ak xulla ñeel boppam ci sunna kon ñoom ñaar ñëpp xalila arrahman lii li tax ma koy rëdd ne jullit daa war a gëm lii firaq yi dañ ko daan weddi ndax aljahmiya dañuy tuddee Al-Ja'd ibn Dirham mi nga xam ne moom moo xàll yoon woowa donc ne firqa boobu nisba nañ ko ci Jahm ibn Safwan nga xam ne gannaawam la ñëw tasaare ko moo ko siiwal waaye ko ko sos lii la weddi woon anna Allaha lam yattaxid Ibrahima xalilan wa lam yukallim Musa takliman yi nga xam mbir yoo xam ne yàlla da ko wax ci alquran firqa yooyu ñëw di ko weddi ne yàlla jàppewul kenn soppe jàppewul Ibrahim xalil waxul ak Musa loolu wedd texte la ci alquran ahlu sunna wal jamaa mboolem la alquran saxal lañ koy saxal moo tax mu ne wa kallama allahu Musa takliman ni ñuy nas ci alquran borom bi tabaraka wa taala wax na ak Musa wax ju leer nañ takliman masdar la buy saxal ne wax la sa dëgg-dëgg du mu awwile yi niñ koy taawil ak niñ koy weddee ñëw ci alquran naan wa kallama allaha Musa taklima loolu taxrif la yàlla wax la wa kallama allahu faa'il Allah azza wa jalla huwa al-faa'il huwa faa'ilu al-kalaam Musa maf'uul la mu dëgëral siyaaq bi ci masdar al-mu'akkid takliman bi wane ne wax la sa dëgg-dëgg léegi yow boo taxrifee laay jooj nan ngay def ak borom bi tabaraka wa taala bi mu ne walamma jaa
Muusaa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu mu leer nañ boroomam wax ak moom nga amee woon ca Tuur bi Muusaa jógee Madiyan li dellu Misra borom bi tabaaraka wa taala woo ko naadaa daal di wax ak moom foofee ci Tuur yebal ko ci Fircawn kon lii dañ koy saxal ndax alquran da ko saxal moo tax mu ne wa rafaa Idrisa makaanan aliyan borom bi tabaaraka wa taala moo yëkkati yonent yàlla Idris kadalika ci wàccuwaay wu kawe comme ko saxale kadalika ci alquran wa rafa'naahu makaanan aliya wa anna Isa abdullah dañuy saxale ne Isa jaamu bi yàlla la wa rasuluhu waaye ndawam yàlla ko yónni wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam Isa baat la boo xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala sànni woon ci Maryama mu ëmb ko wasin ko mu judd amul baay waaye ci ndigal la juddoo maanaam kun mooy baat bi kalima bi mooy kun gi borom bi tabaaraka wa taala wax Maryama maanaam na Isa nekk mu nekk bi mu yabalee Jibril mu jël ruu ci ruu yàlla bind moo tax mu ne wa ruuxun minhu maanaam ruu la ci ruu yi yàlla bind yàlla arwaax yi bind na ko ba noppi kuy judd rek ruu la gu ñuy jël comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Mas'ud bu ëmb bi amee 4 weer yàlla yónni malaaka bi fa yursilu ilayhi al-malak fa yanfuxu fiihi ar-ruux léegi ëmb ba bu amee 4 weer malaaka bi mooy jël ruu dugal ci ëmb boobu bu defee mu nekk nit moo tax ci sharia bu nit ki maanaam ndaw si bu avorté woon wala bu ñàkkoon ëmbam boobu lu jiitu 4 weer amul àttey doomu aadama mais bu fekkoon après 4 weer yi la mooy gannaaw an nafx fi ruux nekk na doomu aadama léegi même bu avorté woon dafay am àttey doomu aadama ci dañ koy jullee dañ koy ñaanal ila axiri dañ koy defal li ñuy defal doomu aadama bi génn àddina loolu mooy farq bi kon ruu yooyu nga xam ne yàlla bind na ko ba noppi moom la yàlla yebal Jibril mu nafxu ko ci Maryam borom bi nga tabaaraka wa taala nga xam ne moom dara tewu mbiram yëpp innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun li jaaxal nit ñi ci Isa juddu ci amul baay loolu warul woon jaaxal nit ñi ci maqaamu borom bi tabaaraka wa taala moo tax mu ne leen mbiram moom Isa xanaa maanaam gënte yéeme Adama inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam xalaqahu min turab tumma qaala kun fayakun Adama mi nga xam ne nag moom jógewul sax ci doomu Adama moom maanaam kenn jiitu ko ci moo tax ñu naan doomu Adama borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ko sàkk ci ban ci baatu kun maanaam ci même baat boobu ci la ne Adama nekkal mu nekk ya ay suux loo xam ne ay suux la ak yaram la def si moom ruu mu nekk doomu Adama kon ki def loola kay xanaa maanaam mën na maanaam wax Maryama kon Maryam daal di ëmb daal di wasin loolu koy warta jaaxal nit ñi moo tax mu jaaj ñi nga xam ne ba Isa juddoo dafa am ñaari taifa loolu tax ahlu sunna wal jamaa di saxal lii ngir wuute seeg ñaari taifa yi wala bi mu ne wa anna Isa abdullahi wa rasuluh ñaari taifa yooyu mooy ñi nga xam ne dañu ëppal ci moom ba ne moom yàlla la muy chrétien yi ak ñi nga xam ne dañ ne Isa yàlla la déedéet ñun dañ naan abdullah laysa ilahan Isa abdullah wa laysa ilahan te baat bi moom la njëkk a waxit bi mu juddoo ndax Maryama bi Isa juddoo borom bi tabaaraka wa taala
ne ko na dem ci aw nitam ndax dafa isolé woon nekk ci àll ba di jaamu yàlla mu am ak njàqare maanaam jaaxle bu demee lan lay wax aw nitam ci jigéen joo xam ne jànq la woon génn ne moom day jaamu yàlla indil leen ab liir dañ ko tuumaal te loolu la sax aw nitam wax loolu lañ ko wax ma kaana abuki imra'a saw'in wa ma kaanat ummuki baghiya yow nga ñuy indil lii sa papa du woon ku bon Imran ku baax la woon sa alhamdulillah sa yaay du woon jaay boppam nekkul woon jigéen bi jaay boppam yow nga ñuy indil lii foo ko jëlee borom bi tabaraka wa taala santoon ko ne ko bul wax biñ la waxee dara yow wooral ci wax alhamdulillah Isa moo tontul boppam te la mu njëkk a wax inni abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyyan ila axiri al-aaya kon jaamu bi yàlla la njëkk a wax ci kaw suuf kon Isa jaamu yàlla la du yàlla beneen taifa bi mooy al yahud ñi nga xam ne ñoom it dañoo ëppal ci moom ba tuumaal ndeyam ne njaalookat la Isa doomu njaaloo waliyadu billah déedéet abdullahi wa rasuluhu kama qaala al ulama idan boo nee abdullah fihi radd ala an nasara boo nee rasuluhu fihi radd ala al yahud jaamu bi yàlla la ndawam la yàlla ko yónni moo tax mu ne inni abdullah aataani alkitab wa ja'alani nabiyyan idan loolu la ñu gëm ci Isa loolu la ñu gëm te mooy pas-pas bi wér bi ku nekk war a gëm ci Isa te mooy pas-pas bu maandu encore ahlu sunna wal jamaa julli ñu dañoo maandu maanaam ci Isa alayhi salaam ñi le ëppal nañ ba jéggi dayo muy nasaraan si ba def ko yàlla def yaayam yàlla def ruuxul qudus yàlla moo tax ñu naan ñetti yàlla yi yahudi tamit ëppal nañ exagéré ba tuumaal ko ñoom ñëpp dañoo ëppal ñoo jàdd yoon jullit ñi ñooy ñi nga xam ne pas-pas bi alquran saxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko wax mu ne wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuhun minhu kon loolu yi lañuy fas ci Isa alayhi salaam mu ne wa anna allaha faddala ba'dahum ala ba'd ay al-anbiya wa rafa'a ba'dahum ala ba'din darajat wa anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam sayyidu waladi adam yawm al-qiyama wala faxr da ngay seetlu ne lu bari lu mu lay indil fii ay texte la yoo xam ne alquran ak sunna noonu la ko indee dañuy gëmit ne borom bi tabaraka wa taala gënaat lena yenente yi ñenn ñi ñoo gën ñeneen ñi tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd yenente yi yamuñu ci ngëneel maanaam ñoom ñëpp yamuñu comme nañu waxee léegi ci diggante Ibrahima ak Muhammad yenente bi sala moo gën ci yenente yi comme ñu ñëwee kadalika yenente yi seen diggante dañoo gënante ndax am na ñuy tuddee ulul azmi min ar-rusul ñoo gën ci yenente yi di Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa juróomi yenente yi ñoom la yàlla tuddee ne ñu amoon ak dogu lañ wata ñu ne tuddee ulul azmi ñoo gën ci yenente yi kon borom bi tabaraka wa taala dafa gënaat la seen diggante wa rafa'a ba'dahum ala ba'din darajat ñeneen ñi mu yëkkati leen ci daraja ci ñeneen tolloowuñu daraja yenente yi tolloowuñu daraja wa anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam sayyidu waladi aadam kii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangi doomi aadama yi moo ci gën fii ci àddina ëllëg yawmal qiyaamah kadhalika te ba muy wax lool moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane wala faxr waxuma ko ngir puukare waaye borom bi tabaraka wa taala moo dogal lool moo dogal ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindeef ci àddina ak àllaaxira ndax même àllaaxira bu nit ñi dekkee sonn lool fu nekk ñu jublu fa amul ci kenn ku ñuy jublu ba mu nangu taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala ngir shafaa
def intervention ngir borom bi tabaraka wa taala atte diggante mbindee fi gannaaw ba ñu sonnee lool yenente yëpp ñoom ñooy ba ci ulul azmi yi ñu tudd léegi xadis bi indi ko ñooy wut ngant ne mënuñoo taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala ndax lii ak lii ak lii ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ñuy ñëw buñ ko jàmbatee du si teg baat ci lay ñëwee daldi sujud ci kanamu borom bi tabaraka wa taala moom rek la borom bi tabaraka wa taala ba yenente bi defee loolu mënu ko irfa rasak wasal tu'ta washfa tushaffa bu ko defee mënu ko sigil laajteel maanaam loo wax ñu defal la ko rammul sàkkul ak ramm ñu nangul la ak ramm kooku moom kese la moo tax loolu ñu tuddee ko al maqaamul mahmud mu ne moom yenente bi sama wax ci xadis mu ne laa yambagi li abdin laa yambagi illa li abdin moom la wax nañ ko koy ñaanal saa suñu déggee nodd ndax nee na place la boo xam ne kenn rek moo ko yelloo ëllëg yawmal qiyaama te moom yaakaar na mu nekk moom ñu ko koy ñaanal muy al wasila li nga koy ñaanal saa soo déggee nodd wa ba'athu al maqaam al mahmud alladi wa'adta da yàlla dégg na ko ci alquran asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda ci sourate Isra kadalik bu ñu demee bay dugg aljana mënuñoo dugg aljana lu dul ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sàkku ñu ubbi bunti yi malaaka bi wax ko ne ko kan la mu ne ko Muhammad mu ne ko fa bika umirtu an la aftaha li ahadin qabla yow dong lañ ma digal ne duma ubbi bunti yi lu dul ci sa ndigal kon kooku mooy sayyidu waladi aadam yawm alqiyaama wala faxr mu ne wa anna da'watahum min awwalihim ila axirihim ittafaqat fi asli ddin wa huwa tawxiidu llahi taala bi uluhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaihi wa sifaatihi qaala allahu taala qaala taala inna ddiina inda allahi lislaam ñu junjoon ko sànq te mooy ittifaaqu da'wati ar-rusul fi asli ddin mooy ne mboolem yenente yi ñoo bokkoon liñ doon woote ci cosaan maanaam ci cosaan après nag am na ay législation yoo xam ne ñu tuddee sharia mën nañ ko wuute ci naka lañ daan jullee naka lañ daan woore naka lañ daan defee nangam ak naam loolu bokkul ak li ñu tuddee aslu diin mooy tawxid yenente yëpp ci tawxid lañ daan woote amul benn yenente bu mës a daganal shirk par exemple wala amul benn yenente boo xam ne daanu woote ci tawxid amul tax mu ne wa anna da'wat min awwalihim ila axirihim ki jiitu ci ñoom ba ki mujj ci ñoom ittafaqat fi asli diin ñoom dañoo dëppoo ci woote ci li nga xam mooy cosaanu diine te mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala ci jaamu giñ koy jaamu ak ci ay jëfam moom yàlla subhanahu wa taala mooy ar-rububiyya te romboon nañ ak wéetal ko ci ay turam ak melokaanam maanaam tawxiid ci mboolem ay façonam yenente yépp ci dëppoo woon borom bi tabaraka wa taala dafa ne diine day yi nga xam ne mooy diine fa yàlla subhanahu wa taala mooy al islaam islaam fii mooy al islaamu al aam huwa al istislaamu lillahi bittawxiid wal inqiyaadu lahu bittaa'a wal xuluusu min ash-shirki wa ahlihi al islaam dafa am ñaari définition al islaamu al aam mooy lislaam gi gën a yaatu nga xam ne mboolem yenente yi ci lislaam googa lañ nekkoon mboolem yenente ay muslimun lañ wala mën nga ne nuux muslim ibrahim muslim wa isa muslim ila axiri wa ana min al muslimin ay dégg yenente yi jiif daan ko wax yaqub waxoon njaboot ga wala tamutunna illa wa antum muslimun kon ñoom ñëpp ci islam googa lañ nekkoon te mooy jébbalu ci yàlla subhanahu wa ta'ala ci wéetal ko ak bañ koo bokkaale ak dara mucc ci li nga xam ne mooy bokkaale ak ñoñi bokkaale nga set ci ñoom mu ne wa qaal wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin
képp ki nga xam ne la mu tànn du lislaam tànn ko ci diine kooku day yàlla du ko nangul te ëllëg yawmal qiyaama dina bokk ci way perte yi foofu it maanaam ñaari lislaam yépp lay ëmb ñi jiitu woon al islaam al aam après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalik al islaam al xaas dina ñëw insha allah mais ñi ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla du leen nangul lu dul lislaam gi yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al islaam al xaas wa qaala taala an nuux wa umirtu an akuna min al muslimin nuux nee na dañ koo digal mu bokk ci ñi jébbalu ci yàlla subhanahu wa taala ci di ko wéetal kon ci lislaam googu la wa qaala taala an muusa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin muusa wax na aw nitam ne leen ey samaw nit fekkee day dangeen a gëm yàlla subhanahu wa taala kon na ngeen wàkkirlu ci moom dong waaye maanaam bu ngeen wàkkirlu na nekk ne moom dong ci moom ngeen wàkkirlu moom yàlla subhanahu wa taala ndéem lislaam gi ngeen woote woo dëggu na ci yéen in kuntum muslimin bu fekkee ne jébbalu ngeen wax ci wéetal ko dëggu na ci yéen wa qaala taala an suleymaan ala lisaani balqiis rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin loolu la borom bi tabaaraka wa taala nettali ba diggante Suleymaan yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ak buur bi di Balqiis nekkoon reenu Yaman jamono yooyu maanaam buur bu jigéen ba nekkoon Yaman yàlla nettali seen qissa ci sootu Naml fan la mujje Suleymaan fan la mujje moom gannaaw ba nga xamee ne am na bari dox seen diggante ba buur boobu ñëw ci Suleymaan la dox seen diggante ci wax bi fan la daanoo dana ko rabbi inni zalamtu nafsi yow sama borom man day dama tooñ sama bopp buur bay wax Balqiis wa aslamtu jébbalu naa maa Suleymaan ànd ak yonent yàlla Suleymaan lillahi rabbil alamin jébbal ci nga xam ne mooy buuri mbooleem bindéef yi maanaam jébbalu ci wéetal ko ndax ci shirk la nekkoon ci bokkaale loolu la Hudhud wax ci qissa ba mu ne ko man de gis naa loo xam ne tey yow Suleymaan xamoo lool ahattu bimaa lam tuhit bihi wa ji'tuka min sab'in bi naba'in yaqiin inni wajadtu imra'atan tamliku wa utiitu min kulli shay'in wa lahaa mu ne wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lish-shamsi min duunillah tey de gis naa loo xam ne awalan buur bu jigéen la ñaareel ba ñoom dañuy sujudal jant bi bàyyi borom bi tabaaraka jant bi lañ daan jaamu kon loolu shirk la waaye fan la mujjee jébbalu dugg ci lislaam al-aam wa qaala ta'aala shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi nuuhan walladhii awhaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibraahiima wa muusaa wa ciisaa an aqiimuu ad-diina wa laa tatafarraquu fiihi kabura ala al-mushrikiina maa tad'uuhum ilayhi allahu yajtabii ilayhi man yashaa wa yahdii ilayhi man yuniib ci aayatu Shuuraa biñ junjoon sànq ne borom bi tabaaraka wa ta'aala tudd na juróomi yenente yi gën ci yenente mooy ulul azmi min ar-rusul ci ñaari barab ci alquran ci Shuuraa ak ci Ahzaab bi ci Shuuraa bim ne shara'a lakum min ad-diin borom bi tabaaraka wa ta'aala lim leen rëddal yoon wi mu leen rëddal ci diine ci jaamu ko mooy maa wassa bihi nuuhan mooy la mu dénkoon yenente yàlla Nuux walladi awxaynaa ilayk ak yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ la waxyu lañ wàcce ci yow ci waxyu wa maa wassaynaa bihi Ibrahim te loolu lañ dénkoon Ibrahim moom it wa Muusa wa Isa ak Muusa ak Isa te mooy lan an aqiimu ddiina wala tatafarraqu fiihi lii mooy dellu ci nu mu waxoon ne ittifaaq aslu diinihim te mooy ngeen taxawal diine yàlla ji di jaamu ko moom kese bañ koo bokkaale ak dara te bu leen ci wuute wala tatafarraqu fii bu leen ci wuute maanaam aslu diin muttafaq alayh kabura ala al-mushrikiina ma tad'uuhum ilayhi bokkaalekat yi nag
lii ngeen leen di woodey maanaam ngir ñu wéetal yàlla subhanahu wa taala bañ koo bokkaale dara lu rëy la ci ñoom maanaam lu diis lu rëy la ci ñoom pour ñoom loolu warta nekk moo tax mu yéemoon ci ñoom yàlla nett la ko ci alxuraan ci ay baram ne ñoom dañ daan yéemu ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam woo leen ne yàlla kese lañu war a jaam te pourtant loolu ci asl ak ci xel mu sell ku def ci fitra loolu mooy li war a nekk warta yéemu waaye yéefar yi ak bokkaalekat yi nekk gi ñu nekk ci ak bokkaale ak yàgg giñ ci yàgg dem ba ñu liñ naan taxayurul fitra dafay changer comme niñ ko gisee rek léegi tey nit ñi dañuy yéemu ci loo xam ne dëgg-dëgg loolu moo war a nekk mooy cosaan mooy dëgg waaye nit ñi léegi dañ ci yéemu ne loolu lay dafa bizarre déedéet nekkul lu yéeme lan moo di si ñoom ne yàlla kese lañu war a jaamu bañ koo bokkaale ak dara moo tax ñu naan yenente bi sallam ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujaab na moom dafa bëgg ñëw yàlla ñu doon jaamu yëpp mu ne benn yàlla rek lañu war a jaamu lii day lu yéeme la lii day lu yéeme te nekkul lu war a yéem waaye lu diis si ñoom la mu ngi mel ni rek tey fii ci Sénégal nga dem ci yenn gox yi fekk fañ toll ci diina ak yañu min di ko jaamoo yàlla ak di jublu ci ay nit wala di jublu ci ay yeneen mbir yu ñuy jaamu nga bëgg leen indi ci tawxiid dafay diis lool kabura ala al mushrikin ma tad'uhum ilay waaye nag ànd ak loolu lépp moo war a nekk ànd ak loolu lépp yow daa'iya bi war nga see xar sa tànk tubay maanaam def si sa kéem kàttan ngir nit ñi mucc ci shirk waliyaadu billah ndax loolu buñ ci dee waliyaadu billah mooy li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala àtte ne duñ génn sawar ku si dee dina metti na diis na ci ñoom waaye dañ ko war a bàyyi wéral seen pas-pas ci borom bi tabaraka wa taala jaamu ko moom kese bañ koo bokkaale ak dara moo tax mu teg ci ne allahu yajtabi ilayhi man yasha moom borom bi tabaraka wa taala mooy tànn jëmale ci boppam ku ko soob wa yahdi ilayhi man yunib mooy jubalit képp nga xam ne ni def nañu tuddee al inaaba te mooy tuub di dellu ci moom yàlla subhanahu wa taala yàlla koy jubal gannaaw gi mu ñëw ci adadu rusul mu wax ne wa adadu rusul 315 wal anbiya 124 ألفا ثبت ذلك في الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث أبي أمامة ومن حديث أبي ذر ليلة برمتيري بي وحمي الشيخ عبد السلام من فيخونسان رحمه الله تعالى كم نكو ورم خمهم برد وخيت تكوشيا روايات أحاديث من وعد الرسل لمو الرسل dinañ ñëw ci alfarqu bayna ar-rasul wa an-nabi ar-rusul seen lim nee na 315 lañ ñetti téeméer ak fukk ak juróom amma al anbiya ñu tuddee al anbiya dafa am dañoo am rasul am nabi dinañ ñëw ci différence bi anbiya yi ñoom nee na 124,000 muy 124,000 yenent la yàlla subhanahu wa ta'ala yónni mu ne loolu sax na ci ay ahadith jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam su mel ni xadis abi umama ak xadis abi dhar radiyallahu ta'ala anhuma donte ne mboolem ahadith yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci di saxal limu yenente yi wérul boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo jëm di saxal lim yi ñenn ci ñoom dafa am ay xadis yuñ ci wéral comme 315 bi mu wax ci xadis abi dar ndax moo ci xaw a tane am na xadis bu wax 313 ci ar rusul 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett waaye ànd ak loolu lépp mboolem ahadis yi ci ñëw wérul ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi bal boo ko dajalee mbooleem ahadis yi seeni càllale muy seen transmission yi
du yegg ci xasan yenn yi sax shadidatu daaf dañoo tar lool seenu ñàkk wér ba tax na ar raajix maanaam li gën a jàng ci waxi boroom xam-xam yi gën a wér mooy ne adadu ar rusul wal anbiya laa ya'lamuhum illa allah boroom bi rek tabaraka wa taala moo xam ñaata rasul la yónni ak ñaata nabi dina ñëw nag ci al farqu bayna ar rasul wan nabi mu ne wal farqu bayna ar rasuli wan nabi أن النبي هو الذي ينبئه الله وهو ينبئ بما أنبأه الله به فإن أرسل مع ذلك إلى من خالف أمر الله ليبلغه رسالة من الله إليه فهو رسول lii nag mooy farq bu wér ndax di nga fekk ay wax yu bare bari ak wax yu siiw yenn saay ci différence diggante rasul ak nabi waaye bii moo si wér te mooy lan mu ne nabi mooy koo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koy waxyu dafay ñëw ci moom muy nettali li ko yàlla wax di ko wax ñamu nekkal di leen wax li yàlla wax kooku nabi la li tax ma ne li muy wér ndax di nga dégg kenn ku naan la الرسول هو من أوحي إليه وأمر بالتبليغ والنبي هو من أوحي إليه ولم يؤمر بالتبليغ rasul mooy ko xam ne yàlla da ko waxyu pare digal ko ne na jottali nabi nag mooy ku yàlla di waxyu waaye digalu ko mu jottali déedéet hatta nabi yuballigh moo tax fii mu ne wa huwa yunabbi'u bima anba'a Allahu bihi dafay nettali nit ñi ban sens la am yàlla di wax ak moom kese ci biiru aw nitam te moom du wax li ko yàlla wax kon différence boobu wérul moom dafay nettali li ko yàlla wax moom nabi di wax aw nitam li yàlla di wax saa su ne mais différence bi sa dëgg-dëgg mi ngi ci ar rasul saa su ne yàlla da koy yónni ci aw nit ñoo xam ne moom dañoo bay yoon xaalafu amrallah yàlla yónni ko ngir mu indiwaat nit ñi nabi nag dina nekk aw ñoom da leen di fàttali saa su ne di leen gën a ñaax ci diine ñu góorgóorlu mais mu xaalafa sa dëgg-dëgg rawatina ak shirk fësul amul da nekk rek di leen fàttali di nga ko gis ci par exemple Adam diggante Adam ak Nuux ay ambiya ñoo fa jaar Adama nabi la njabootam ci tawxiid lañ nekkoon comme kama qaala ibnu Abbas diggante Adama nee na ba lu jiitu yàlla di yónni Nuux kulluhum kaanu ala tawxiid shirk amul woon kon ay yenente ñoo doon ñëw di fàttali nit ñi di leen digal lu baax di leen tere lu bon waaye lu jiitu tuuti Nuux dafa am aw nit ñoo xam ne ñoo fa daan dund di ñoom Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasr ay nit ñu baax lañu woon bu ñu génnee àddina seytaane ñëw ñu Abbaas nettali ci al-Buxaari xadiis wér wax ak ñoom ne leen ñii day ay ñu baax lañu woon bu ngeen leen bañ a fàtte ngeen leen defal ay nataal wala ay statue di leen gis saa su ne ñu leen di xiirtal ci lu baax ñu def lool seytaan ma ay mbiram yàkkamtu ko saa su ne génération boobu dem am ñeneen ñi ñëw ñoo xam ne xamuñu nu mbir yi demee seytaan ne leen yéen nataal yi ngeen gis nii ak statue yi seen bàyyi ñoom lañ daan jaamu lu tax yéen di ngeen jaamu ñi wala shirk tàmbale loo tax sharia boo gisee mu tashdid ci baabu as-suwar wa tamathil aslu shirk foofu la bokkaale tàmbale bi bokkaale tàmbale nag di am ci kaw suuf si la yàlla yónni Nuux ci nit ñooñu moo tax ñu naan la si ngay déggee ne Nuux awwalu rasul foofu ngay comprendre lan moo tax ñu naan Nuux awwalu rasul te Adam moo ko jiitu Ibn Abbas nee na 10 qurun diggante Adam ak Nuux def na ëpp 10 siècle kon Adama nabi la waaye Nuux awwalu rasul mooy rasul bi yàlla jëkk yoon ngir mu indiwaat nit ñi ci tawxiid kon nee na fa in ursila ma'a dhalika ila man xaalafa amra allah
bu fekkee dañ ko yabal ci aw nit ñoo xam dañoo wuuteeg ndigalu yàlla subhanahu wa taala mu leen di woo ci loolu li yuballighahu risalatan min allah fa huwa rasul ngir mu jottal nit ñi nag message bi jógee ci borom bi tabaraka wa taala nga ñu delluwaat ci diine bu boobaa kooku rasul la kooku rasul la واضح يعني إذا هذا هو الفرق بين الرسول والنبي الرسالة nag moo gën a kawe ak nubuwa الرسالة moo gën a kawe وأما من كان إنما يعمل بالشريعة قبله ولم يرسل هو إلى أحد يبلغ عن الله رسالة فهو نبي وليس برسول من ki nga xam ne moom dafa ñëw gannaaw rasul jaar ci sharia rasul boobu di woote ci loolu waaye yàlla joxu ko sharia bu bees mu ci woote kooku nabi la du rasul diñ ko gis ci mel ni Haarun ak Muusa rasul la Haarun ci ban risaala la doon woote ci risaalatu Muusa kon moom nabi la ak yeneen yoo xam dañuy ñëw yenn saay après rasul bu demee yeneen al anbiya ñëw di woote ci même la rasul boobu daan woote ba mu xaalafa amaat ci kaw suuf yàlla yónniwaat rasul boo xam dafay indiwaat nit ñi kon loolu mooy différence bi qaala mujahidun rahimahullah annabiyu waxdahu alladi yukallamu wa yunazzalu alayhi wala yursal lii waxi mujahid la ibn jabr al-makki di ndongal ibn abbas radiyallahu ta'ala anhuma mu ne buñ ne annabiyu waxdahu nabi moom kese mooy koo xam ne yàlla dafay wax ak moom di wàcce ci moom alquran di wàcce ci moom waxi borom bi tabaraka wa taala waaye yabalu ko lu jógee fii wala yursal yaani yabalu ko ci aw nitam dañoo wuute waaye nag wax yi ko yàlla wàcce ak la yàlla di wax ak moom dafay jottali nit ñi ci digle lu baax ak di leen ñaax ila axirihi moo tax Cheikh Abdou Salam ne wa alayhi fa inna kulla rasulin nabi wa laysa kullu nabiyin rasulan foo fekk rasul rek nabi la ndax nabi moom mooy ko ñuy waxyu waaye du nabi bu nekk rasul la du nabi bu nekk day nekk rasul mën ngaa nekk nabi doo nekk rasul waaye foo gisee nabi rek rasul la rasulan nabiyya mu ne waqad samma allahu taala lana jumlatan minhu bala ñu ñëw ci loolu ñu xam ne gëm gi ñu gëm yeneen tey dina ko junj ci biir insha allah dafay nekk iman mujmal ak iman mufassal iman mujmal mooy lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala nettali nañu ko ci yenente yooyu dañ koy gëm moo xam lu mu faram fàcce la détaillé ko loolu mooy al mufassal wala tax lu mu dajale comme ni ñu waxoon sànq ci adadu rusul wax na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoom la yàlla yebal minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk am na si ñoo xam ne yàlla nettali na la seen mbir am ñoo xam ne yàlla nettaliwu ñu seen mbir waaye jaar nañ fi ba dem dañu gëm ne ñooñu yàlla yónni na leen ca lam leen yónni woon fii mu dugg ci li ñu tuddee asmaa'u ar-rusul wal anbiya dafay dugg ci al imaanu mufassal mbooleen ñu yàlla jaar ci seen tur ne yónni na leen nga gëm ne yenente bu tudd noona jaar na fi moo tax mu ne ka aadama wa nuux fi nag dafay globaliser yi am na si ay anbiya am na si ay rusul ndax borom bi tabaraka wa taala nettal nañ ci alquran 25 yenente yoo xam ne jaar na seen tur ñaar fukki yenente ak juróom ci suratul an'am ci benn siyaaq lim na fa fukki yenente ak juróom ñett 18 ñeneen ñi ci yeneen i ayat comme ayatul nisaa faram-fàcce leen ci yeneen i barab ci alquran ci an'am ci wa tilka hujjatuna aataynaha ibrahim foofu la tàmbale ba lim foofu fukki yenente ak juróom ñett kon ñaar fukk yooyu ak juróom ka aadama wa nuux wa idris wa huud wa saalih wa ibrahim wa ismail wa isxaaq wa yaqub wa yusuf wa luut wa shuayb wa yunus wa muusa wa haarun wa ilyas wa zakariya wa yaxya wa alyasa wa dhil kifl
وداود وسليمان وأيوب من وذكر الأسباط جملة يونيت الأسباط maanaam waxuñu seeni tur maanaam ay yenente lañ yoo xam ne waxuñu ñu seeni tur yàlla yónne na leen wa Isa wa Muhammadin sallallahu wa sallama alayhim ajma'in 25 yenente yi yàlla jaar na seeni tur ci alquran wa qassa alayna min naba'ihim wa akhbarihim ma fihi kifaya wa ibra wa ida lii wax ju am solo yàlla nettali ñu ci seeni dund ak seeni jaar-jaar seeni nettali loo xam ne doy na sëkk ma fi kifaaya lu doy sëkk ndax ñenn ñi dañuy xaabaabal duñu am ci li ñu yàlla nettali ci ay yenente li ñu alquran nettali ak sunna da mu doy sëkk dañuy dugg ci yeneeni détail am na amul njëriñ bu amoon njëriñ alquran dina ko indi ak sunna comme ki ñëw ci qissatu Musa yàlla nettali ci Musa te mooy yenente bu yàlla ëpp lu mu nettali ci alquran ci mbiram au lieu que nga jëriñu ci qissa bi ñu yàlla nettali ci Musa nga ñi tardeloo ci waaw asa Musa ci ban garab la woon yat bu yàlla joxoon Musa ci ban garab la woon ndax garabu niimaa la woon wala garabu daqaar la wala umu Musa nu mu tudd umu Musa mais fekk Sufyaan kay dañ ci sonn ñoom ne la demal wutal ma turu umu Musa yàlla nañ ci alxuraan ummu Musa la ñu wax ci alxuraan yow léegi boo xamee turu wa lan la lay jëriñ boo xamee Musa yat woo mu yoroon wan garab la lan la lay jëriñ idan li ñu yàlla nettali fii kifaaya doy na sëkk wa ibra maanaam jàngat ak dars ak leçon ak waaraate yu mat sëkk la xissa yooyu làmbo te it loolu tax yàlla nettali nañ ko yàlla nettaliwuñu xissa yooyu rek ngir maanaam mu nekk xam-xam bu bees si ñun wala ñu yéemu si ni mu jeex déedéet waaye waaraate la war a nekk ak leçon li ulil albaab ma kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi tafsila kama qaala fi suurati Yuusuf mu ne fii wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama allahu Muusaa takliima rusul yooyu am na si ñoo xam ne yàlla subhaanahu wa taala nettali na la seen mbir yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am si ñoom ñoo xam ne yàlla nettali wala seen mbir kon du ñëpp la yenente bi sallam xam du ñëpp it lañu xam ci yenente yi mu ne fa nu'minu bi jami'ihim tafsilan fi ma fassala allah wa ijmalan fi ma ajmala allah te mooy lañ junjoon sànq ci al imaanul mujmal ak al imaanul mufassal dañuy gëm mbooleem ñi ñu yàlla nettali ci ñoom lu mu faram fàcce ci ñoom rek ñu gëmee ko noonu détails yi waaye lu mu dajale ëmb ko ñu gëmee ko noonu wa nu'minu bi anna jami'a ar-rusuli wal anbiya basharun maxluqun laysa lahum min xasaa'is ar-rububiyya shay dañuy gëm ne mboolem yenente yooyu ay nit lañu woon duñu ay malaaka duñu ay jinne duñu leneen waaye ay nit lañu woon amuñu woon lenn ci la yàlla jagoo ci ay jëfam moom yàlla subhanahu wa ta'ala wala jaamu guñ ko war a jaamoom borom bi tabaraka wa ta'ala ñu koy tuxal di ko defal kenn ci yenente yooyu qaala ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bicibaadati rabbihi axada ci aaxirul kahf borom bi tabaaraka wa taala wax yenente bi solom ne ko ne leen yëg leen ne man day nit laa comme yéen sama différence ak yéen lenn rek la yuuxa ilayya wax yu gi wàcc ci man mais à part wax yu gi nit laa comme yéen li ngeen di yëg laay yëg li ngeen di def laay def lii ngir maanaam nit ñi bañ a ëppal ci ab yenente ba weesoog moom martaba yenente di ko yóbbu ci martaba kon te loolu buñ ko waxee ci yenente keneen taxul ñuy wax
ndax nit dafa gaaw ëppal ci bu yéemu ci nit wala ni yéemoo ci dara ba yegg ci di ko jaamu yàlla comme niñ ko gisee moo tax bi mu wax ci Isa ak yaayam loolu la wax nit ñi ne leen kaana yakulaani at-ta'aam Isa ak yaayam ay nit lañ leen comme yéen lii ngeen di lekk ci aw ñam dañ daan lekk aw ñam te loolu comme ni ko borom bi waxee kinaaya la ci ne kon ndekatu ñoom ay maxluuqoon lañ maanaam ñu sàkk lañ ndax dañuy soxla kon di lekk ndax kuy lekk aw ñam dina xiif bu xiifee am na aajo aw ñam it boo ko lekkee dugal ko ci sa biir aw yaram di nga am leneen loo soxla kon ay jaam lañ mu waxaat ne qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna allaha yamunnu ala man yashaa'u min ibaadihi wa ma kaana lana an na'tiyakum bi sultaanin illa bi idnillah wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun yeesaa yenente bu ñu leen daan woo ci yàlla subhanahu wa ta'ala ñu naan leen waaw yéen bu fekkee li ngeen wax dëgg la kon def leen nangam kon def leen nangam danañ daan wax na leen ñun dey ay nit rek lañ comme yéen ñun ay nit lañ comme yéen xanaa kay borom bi tabaraka wa ta'ala muy xéewale ku ko soob ci ay jaamam moo ñu tànn yónnuñu ñun ci ndigal la ñuy wéyee mënuñu leen a indil lenn ci ay sultaan lu jógewu ci yàlla subhanahu sultaan fii mooy burhaan ak xujja ak dalil buy tax ñoom ñu gëm comme aayaat moo tax aw yenente buñ ko laajaan aaya maanaam da leen wax loolu ci loxol borom bi la nekk tabaraka wa taala borom bi tabaraka wa taala saa sunu mais indil leen aaya comme nañu laajee woon Saalix gëléem ga borom bi tabaraka wa taala def ko defal ko yenente boobu waaye du moom yenente bi moo am maqaama boobu li yëpp dafay dëggal ne kon ñoom ay nit lañ wa qaala taala wa ma arsalna qablaka min almursalina illa innahum la yakuluuna at-ta'aama wa yamshuuna fi al-aswaaq wa ja'alna ba'dahum li ba'din fitna atasbiruun wa kaana rabbuka basiira mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñañu yónni woon ña la jiitu ay yonent lañ yoo xam ne dañ daan lekk aw ñam di dox ci marché yi ndax kuffaaru Quraysh loolu lañ doon ayibale yenente bi sallallahu bi mu leen woowe yenente boo xam ne yaakulu ta'aam wa yamshi fil aswaaq mu naan yenente te di lekk lu ñuy lekk ñun di dem ci marché yi yàlla kay bu doon yónni malaaka lay yónni loolu lañ daan wax borom bi tabaaraka wa ta'aala xamal neen ne mboolem yenente yi ko jiitu woon ay yenent lañ yoo xam ne dañ daan lekk aw ñam di dox ci marché yi comme nit ñi wa qaala qul laa aqulu lakum indi xazaa'inu allah wala a'lamu al-ghayba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuuhaa ilayya qul hal yastawi al-a'maa wal-basiir afalaa tatafakkaruun ci tënk ci laaya yi dañuy jël rek maxallu shaahidi fii mu ne ko wax leen ne leen man muumuma lenn ci mbandi borom bi tabaraka wa taala xawma lenn ci kumpa moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te duma leen waxit ne man malaaka la comme ñoom lañuy sàkko naan yàlla bu doon yónni malaaka lay yónni man daal duma topp lu dul li ma yàlla wax yu li ma yàlla wax daal dinaa leen ko wax borom bi tabaraka wa taala ne ko ku gumba de ak kuy gis du benn wa qaal qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wa ma massani as-suu in ana illa nadhirun wa bashirun li qawmin yu'minun li yëpp di dëggal nit bi ñu nekk maanaam ay nit lañ ñoom yenente yooyu amuñu lenn ci kumpa gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo wax yenente bi solo xam ne ko ne leen man mii sama bopp amaluma sama bopp lenn njëriñ mbaa lor maanaam di jëriñ sama bopp wala di fegal lor sama bopp mënuma ko lu dul borom bi tabaraka wa taala soob te bu ma xamoon kumpa sax kon lu baax rek kamay dal kon istaktartu min al-xayri wa ma massani as-suu nit ki bu xamoon kumpa lu war a ñëw kay nga xam ko
di nga fegal sa bopp lii di saxal ne lii di kumpa qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah amul kenn ku xam kumpa liy xew suba moo xam ci asamaan yi wala suuf ku dul borom bi tabaraka wa taala moom mi taxaw naan la lii ak lii mooy xewi wala lii mooy ami danga koy gis yenn saay lu metti dal ko moom bu xamoon kumpa du fegal boppam lool wala du dogalal boppam ak yiw ab sëriñ boo xam ne dangay ñëw nga naan la yow mën na la def milliardaire te moom fa mu dëkk sax xëy danga koy yéene sax yow ngay gëm lool wa nu'minu bi annahum abidun min ibadillah akramahum allah بالرسالة ووصفهم بالعبودية في أعلى مقاماتهم وفي سياق الثناء عليهم kon dañuy gëm ne ñoom ay jaami yàlla yenente yooyu borom bi tabaraka wa taala moo leen terale yónni gi mu leen yónni moo leen ko terale ci ànd ak mu teral leen yónni leen da leen di melal ne ay jaamam lañ loolu lay boole borom bi tabaraka bal di utiliser baatu njaam ne ay jaamam lañ ci teraanga gën a rëy gi mu leen di defal comme wàcce gi muy wàcc ci ñoom waxyu wala yenente bi sallallahu alayhi wasallam rañaane gi nga ko rañaane subhaana alladi asra bi abdihi alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi di wane ne ab jaamam la moo ko teral moom borom bi tabaraka wa taala wa nu'minu bi anna allaha xatama risalat bi risalati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa arsalahu ila jamici thaqalayn al insi wal jinni kama qala taala qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian lii pas-pas bu war a nekk la ci mbooleem jaami awalan li ñuy tuddee umumu risalati nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni gi ko yàlla yónni ëmb gi mu ëmb ñëpp nit ak jinne waaye ci jamonoom ba àdduna di tukki nit ak jinne yàlla da ko yónni ci nit ñëpp yónni ko ci mbooleem jinne yi képp kuy ñëw gannaaw maanaam amul kenn ci nit ñi rek koo xam ne danaan moom loolu concerné wu dina ñëw insha allah bu deewee ci loolu safara lay jëm yenente bi loolu daf bokk ci li ñu tuddee ay xasaisam mu ñëwee ci xadiis alxasais mu ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala da daan yónni yenente ci aw nitam xaasa mu ne wa bu'ithtu ila nnaasi aama man nag yàlla subhanahu wa taala yónni ma ci nit ñëpp bal nit ak jinne ne fii qul yaa ayyuha nnaas ne leen yéen nit ñi inni rasulullahi ilaykum jamian man day yàlla ma yónni ci yéen ñëpp kon bàyyiwul kenn kadhalika gëm gi ñu gëm ne moo jeexal yenente yi xatama risalaat bi risalati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maanaam ki tëj yenente yi jeexal leen ne yenente dootul ñëw gannaawam mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam loolu pas-pas war a nekk la ci bépp jullit bépp jaam ne yàlla muhammad la mujjee yónni dootul yónni kenn gannaaw ndax borom bi tabaraka wa taala wax na ko ne ko ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul allah wa xaatam annabiyin muhammad du bàyyi kenn ci seen góor yooyu ngeen wax diw doom muhammad juruleen waaye yonente la yàlla ko yónni te moo leen jeexal moo jeexal yonente yi moo leen tëj kon borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadiis ni ali xanaa bëggoo tolloo fi man fi Haarun tolloon ci Muusa ci di ko dimbali waaye lenn rek mooy suñ différence illa annahu la nabiyya ba'di man nag yeneen du ñëw sama ginnaaw ndax Haarun nabi la waxoon nañ ko sànq Haarun ak Muusa kon loolu moo nekkoon seen diggante waaye Ali yeneen bi xamal ko ne ko la nabiyya ba'di yenente du ñëw sama ginnaaw te nabi buñ ko dàqee nag yeneen tax risaala taxul ñuy wax
bu ne laa nabiyya ba'di kon risaala taxuñu te risaala alquran dàq na ko wa xaatam annabiyyin afwan alquran dàq na an nubuwa sunna dàq na an nubuwa te an nubuwa buñ ko dàqee risaala taxul ñuy wax looloo tax kon xaafid xakami ci sulamul wusul ne wa kullu man min ba'dihi qad idda'a nubuwatan fa kaadibun fi ma idda'a fa huwa xitaamu rusli bittifaaqi wa afdalu alxalqi ala al itlaaqi képp ki nga xam ne dafay woote woo ak yonente gannaawam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaadibun narkat la kuy fen la ci loolu mu woote woo ndax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jeexal yonente yi ci kenn wuutewul ci borom xam-xam yi mooy ittifaq mooy ki gënit ci mboolem mbindeef yi mooy ngeen gi mbindeef kon loolu mooy pas bi war a nekk ci bépp jullit yonente bi nag waxoon na ne dina am ñoo xam ne kaddaabuna 30 dinañ ñëw gannaawam di woote waaw yonente ay fenkat yoo xam ne dañ toll ci fanweer te limu fanweer boobu borom xam ne wax nañ ne liñ ci jublu mooy ñoo xam ne dañoo am shawka ak mbooloo mu rëy topp leen waaye ñu woote yonente ëpp nañ fanweer waaye am na si ñoo xam ne amuñu mbooloo yooyu wala siwuñu siw yooyu noonu waaye ñi nga xam ne asxaabu shawka lañ comme Musaylima al-Kaddaab ak ñooñu noonu yeneen tamit dinañ toll ci fanweer balaa qiyaamu saa yàggul dara maanaam bal si jamonoom la tàmbali ndax Musaylima bi mu woote waaye yeneen tamit génnagul àddina ba bindoon na ko bataaxal min Muhammadin rasulillah ila Musaylima al-Kaddaab bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi yàlla yónni jëm si Musaylama fenkat bi waaye ci jeexantal dundu Yonent bi la woon moo tax bi mu génne àddina Abubakar bokk na ci li mu njëkk a def xeex ak moom yónni ab armée ci Musaylima ba ni ñu ko faate te daal ñoom Aswadul Ansi ñoomal woote woo ko ila axiri maanaam muy continuer ci jamono ju nekk aw nit di woote woo ak yonente fi sharqil ardi wa garbiha ba si sunu réew mi mucc si ba si sunu réew mi mucc si moo xam nuñ ko mën a camoufler nag ak nuñ ko mën a waxee naan ka weexoon fale ñuul fii ak yooyu ay caaxaan lan mooy ka weexoon fale moo ñuul fii loolu lan lay fii dañuy wax lu leer yonente la wala bal moom si boppam wala yéenay wax naan moom dane yaa ayyuhan naasu yaani nañ koy waxeeti sax ajibu daa'i allah ak inni rasulullah loolu dafa leer inni rasulullah yàlla ma yónni ak ajibu daa'i allah ñëw leen wuy si woote bi wootekatu yàlla bi kooku kon iddia nubuwwa la loolu kufru la loolu ab weddi yàlla la bu fës wax ne borom musuñu see wuute ku ko mas a def maanaam xukmu ridda la borom di àtte maanaam yow da ngaa génn ci diine des na maanaam sa deret dañ la de ki jiite julliñ daf la war a rey kon loolu du ay caaxaan mbokki jullit diggante lislaam la ak kufur ab jullit du ne amul du jàpp ne kenn dina ñëw gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di ko yónni Sénégal nag si facette yu bari nga koy déggee du ñoom rek du laay nii rek waaye di nga dégg ku naan la moom Jibril day ñëw ci moom Jibril ci kan lay ñëw wax yo wala ku naan la da nga koy dégg si kilifa suufiyanke yi yàlla nee na ma yàlla dafa wax ci alquran ne ma kaana li basharin an yu'tiya lahu alkitaab illa waxyan aw min wara'i xijaab amul kenn ku yàlla subhanahu di waxal lu dul koo xam ne yàlla dafay yónni ci yow rasul muy rasulul almalaki wala mu wax ak yow min wara'i xijaab léegi yow ban la si te yooyu yëpp ay yenente lañ yàlla ba ma ko ne mu ne ma yooyu yëpp ay façon la ci iddia an nubuwa moo xam nañ ko wala xamuñu waliyadu billah idan mu waxaat ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam
yónni wuñu la lu dul nga nekk yërmane ñeel mbooleem mbindeefi ak yërmane la moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wa qala taala wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadiran walakinna akthara annaasi la ya'lamun di umumu risaala gi ñu waxoon sànq muy ëmb gi mu ëmb ñëpp kaafatan linnaas borom bi tabaaraka wa taala ne yónnu lul ñeel ñëpp wa axbara taala annahu axada al-ahda ala an-nabiyyin in adraku zamana nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an yattabi'uhu borom bi tabaaraka wa taala nettaliñ ci alquran ne dafa jëloon kóllëre ci mboolem yenente yi ne ku ci dajeeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ne da koy topp da koy gëm wa fi hada dalilun waadih ala anna risalatahu xaatimatu risalaat te loolu kon firnde bu fësa ngi ci ne kon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni gi ko yàlla yónni moo jeexal tëj mboolem yenente yi wa annaha naasixatun li kulli risalatin madat moo nasaxal mbooleem risaala gu ko jiitu woon qaala taala wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataytukum min kitaabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima macakum latu'minunna bihi wa latansurunna qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ash-shaahidin wa man tawalla ba'da dhalik fa ulaa'ika humul faasiquun kon mithaq bi al ahd gi la jublu ne moom la borom bi tabaaraka jëloon ci mboolem yenente yi ne ku ci dajeeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko gëm wa qad bashara ar-rusulu salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajma'iin bi risaalati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bal mboolem yenente yi daan nañ bégalaate ne yàlla dina ko yónni moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko seenu nit ne am na yenente bu war a ñëw boo xam ne mooy mujj ci yenente yi lii ak lii ak lii mooy ay melokaanam qaala taala wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaa'ahum bil bayyinaati qaalu haadaa sihrun mubiin borom bi tabaaraka wa taala di fàttali ne ba mu waxee Isa di doomu Maryama wax waa bani Israil ne leen man dey yàlla ma yónni ci yéen may dëggal li ma jiitu woon ci ay yenente lañ woote woon ci tawxiid ma koy dëggal waaye la ko jiitu woon ci tawraat nga xam ne moom la yàlla joxoon Muusa la nekkoon ci tawraat Isa dafa ñëw di ko dëggal wa mubashiran waaye ma leen di bégal ab yenente boo xam ne dina ñëw sama ginnaaw mi ngi tudd Ahmad bokk ci ay turam moom mooy Muhammad mooy Ahmad mooy almaaxi di alxaashir di alaaqib loolu bokk ci ay turam yàlla tuddee ko Ahmad fii Isa wax ko aw nitam falamma jaahum bil bayyinaat waaye bi leen Isa indilee lu leer ñoom nit ñi ñu ne lii day ak njibar la gu leer ñu weddi waaye ñoom xamoon nañ xel ci seeni téere melokaanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaaraka wa taala waxaat ne waktub lana fi hadihi dunya xasana wa fi al-aaxira inna hudna ilayk qaala cadaabi usiibu bihi man ashaa wa raxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuha lilladina yattaquun wa yu'tuuna az-zakaata walladina hum bi aayaatina yu'minuun الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل te loolu mooy shaahid bi li qawmu Muusa waxoon gannaaw bi ñu àndeek Muusa borom bi tabaaraka wa taala melal leen ne ñooy ñi nga xam ne ñooy topp yenente bi nga xam ne ummi la ummi mooy koo xam ne mënta liir mënta bind
waaye dañuy fekk yenente booba ñu yaxal ko leeral mbiram indahum fi tawraati wal injil ci seen téere borom bi tabaraka wa taala leeral mbiram ci tawraat ak al injil leeral na mbirum yenente bi sallallahu alayhi wasallam foofu bam leer nañ ba wax ci yeneeni barab ne moo xam nañ ko comme ni ñu xamee seen doom yi yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum waaye lii di xasad bu dee yahudi moo tax ñu weddi ko xasadan min indi anfusihim ak baghi muy jéggi dayo ci ak tooñ ak fetteerlu moo tax ñu weddi ko waaye xam nañ ko bu baax a baax a baax bal lu jiitu yàlla di ko yónni yahud yi daan nañ tëkkoo arab yi foofee ci aljazira naan leen waaw nekk leen ci li ngeen nekk rek am na yeneen te bu yàlla war a yónni bis bu ko yónnee dañu ànd ak moom xeex leen pour ñoom jàpp nañ ne ci ñoom la war a génnee ñoom loolu lañ yaakaaroon bi mu génnee ci arab yi ñu keñaan dugg leen comme ni ko borom bi tabaaraka wa taala nettalee ñu weddi te moom lañ doon wax ne dina ñëw mu ne wa fi saxiix muslim an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsu muhammadin biyadihi laa yasma'u bi ahadun min haadihi al-umma yahuudiyyun aw nasraaniyyun thumma yamuutu wa lam yu'min billadii ursiltu bihi illaa kaana min ashaabi an-naar. xadis bi mi ngi ci saxiix muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis abi hurayra waat ci ki nga xam ne bakkanam ci loxoom la nekk mi borom bi tabaaraka wa ta'aala mu ne amul kenn ku may dégg ci xeet wii te lim jublu ci umma fii muy ummatu daawa ndax ñaari umma la ummatu daawa ak ummatul ijaaba. ummatu daawa mooy képp ku ñëw ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ila qiyaami saa ci xeetam nga bokk xeet wi nga xam ne da leen a war a woo moo tax ñu leen tuddee ummatu daawa. mu ne amul kenn ku may dégg ci xeet wii moo xam juif nga wala chrétien nga dee te gëmooma illa kaana min ashaabi naar loolu ne boo dee ci waa sawara ngay bokk boo dee ci waa sawara ngay bokk ci ki nga xam ne daawatu nabi sallallahu alayhi wasallam jotee na ko ñëw na gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dégg ak daawaam te duggul ci lislaam dee ci diine jamu nekk kon li it pas-pas war a nekk la ci bépp jullit pas pas-pas yu yàqu yi nga xam ne te ay jullit ñoo xam ne dañoo réere ci seen diine réere pas-pas bu wér naan ñun ñëpp ay croyants lañ ñun ñëpp gëm nañ yàlla non ñi suñu mbokk la ñoo yàlla rek a xam ku muy nangu yaa xii ayna alquran ya xëy na sunna. kon loolu lépp ay déviation la yoo xam ne jullit ñi bàyyi gi ñu bàyyi pas-pas bu wér moo leen ko yóbbee. fa man kaddaba bi risalati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ila annaasi jamian faqad kafara bi jamii ar-rusul xatta bi rasulihi alladi yazcumu annahu muminun bihi muttabiun lahu. it di wax ju am solo bàyyil xel ci baat yi mi mu ne képp ku weddi yàlla yónni gu mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nit ñépp nag am na xam ne weddi wuñu ne yàlla yónni Muhammad sallam mais ci sufiyanke yi am na ñu naan la loolu sharia la maanaam sharia la daa am ñu concerné ñun dañoo am lu ñu tuddee xaqiqa ñun sharia concerné wuñu sharia tënkuñu ñun dañuy dund xaqiqa boo gisee muy naan sàngara loolu ci yéen la yéen ñi nga xam sàngara mi nga aram ci awaam yi mais xawaas ak xawaasul xawaas yi ñoom sharia tënku leen kooku weddina risalatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak weddina umumu risalati nabi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab waxee ci nawaqid al islam ki nga xam ne dafa fas ne am na ci nit ñi koo xam ne yasa'uhu al xuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne dafa fas ne am na ci nit ñi koo xam ne am na mën a bàyyi dara ci sharia génn ko di def lu ko neex te loolu moom du xaraam ci moom dagan na ci moom loolu naaqid la min nawaqid al islam kooku fecc na lislaamam génn na ci diine waliyaadu billah. kon faaw ñu gëm risaala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye
umumu risalatihi ne ñëpp la ëmb ba ila qiyaami saa kenn génn si ñëpp si war a dugg te ku wedd nee na benn yenente ci yenente yooyu wedd na mboolem yenente yi ki nga xam ne moom yenenteem la gëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku wedd na sax yenenteem comme ni ko tamit ñu waxee ñu réew ñi di waxee ne ñoom gëm nañ yàlla c'est que Muhammad lañ gëmul wax yooyu mooy wax yi kooku wedd na maanaam bu fekkee ki nga wax ne daa gëm Isa kooku wedd na sax Isa wax na sax Isa lan la wax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gëm gi ñu ko war a gëm bal Isa bu ñëwaatee mujjub jamono ndax deewul yàlla da ko yëkkati wa rafa'ahu Allah ilay ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay tënku yenente bi lay topp kon kooku weddi na sax ab yenenteem moo tax mu ne hatta faqad kafara bi jami'i ar-rusul hatta bi rasulihi alladhi yaz'umu annahu mu'minun bihi muttabi'un lahu qala ta'ala kadhabat qawmu nuuhin al-mursalin waa Nuux bi ñu weddee seen rasul yàlla ne wedd nañ rasul yëpp te pourtant Nuux mooy awwalu ar-rusul waxoon nañ ko sànq léegi waa Nuux nan lañu weddee mboolem yenente yi te ñoom benn rasul rek moo ñëwagum ndax ku wedd benn yenente wedd nga mboolem yenente yi fa ja'alahum mukadhibina li jami'i ar-rusul ma annahu lam yasbiq Nuuhan rasul ànd ak Nuux rasul jiitu ko wa nu'minu xëy dañoo anticiper li indi na ko an la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa man idda'a ba'dahu an-nubuwwa kafar amul ak nubuwwa gannaaw moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku gëm ne am na yenente buy ñëw gannaaw kooku weddi na génn na ci diine qala ta'ala walakin rasulallah wa xaatama an-nabiyyin kal ahzab wa fi sahih muslim an abi hurayrata radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala fuddiltu ala al-anbiyaa bi sitt ci saxiix muslim ba léegi ci xadiis abi hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li ko yàlla gënaat lee ci mboolem anbiyaa yi juróom-benn la utiitu jawaami al-kalim borom bi tabaaraka wa taala jox gim ko jox jawaami al-kalim te mooy mu doon wax ju gàtt ci ay waat waaye ëmb lu yaatu ci xam-xam ak règle diine yi loolu mooy jawaami al-kalim wa nusirtu bir-ru'b wa nusirtu bir-ru'b borom bi tabaaraka wa ta'ala dimbalee ma li nga xam ne mooy tiitaange gu muy sànni ci xoli samay noon Yonent bi soo xam ne daan nekk fa mu nekk ay noonam sore ko lu ñuy dox weer lu ñuy tukki weer duñu nekk ci jàmm duñu am xel mu dal di tiit loolu yàlla ko dimbalee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam uhillat liya al-ghanaa'im yàlla daganal ci moom li ñuy tuddee ganaayim mooy alal yi ñuy jëlee ci xare butin ngeen koy wax de te bu njëkk daganul woon ci yenente fi jiitu woon bu ñu xarewaan alal dañ fay jëlee dañ ko daan dajale sawara jóge sa asamaan ñu lakk ko ba mu jeex kenn waru see jël 15 waaye yenente bi soo xam yàlla daganal ko alal ji muy jëlee ci ay noonam dafa daan séddale tuddee al anfaal wa ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahuran liit muy ak jagleem yàlla defal ko mbooleem suuf si julleekaay la mën nañ faa julli mbooleem suuf si dafa laab mën nañ koo jëfandikoo ci ak laab bu ñu amul ndox te diine fi jiitu woon yàlla defalu leen lool daanuñu ko jaamoo moom borom bi tabaaraka wa taala dul barab ya ñu jagleel muy biix yi ak kanaïs yi muy barab ya ñu jagleel jaamu yàlla ñu église yi ak yahudi yi fa ñuy jaamoo kanis moom yenente bi som déedéet suuf si yëpp jàkka la suuf si yëpp mën nañ faa julli ba mu des fu laabul ak yooyu wa ursiltu ila al-xalqi kaafa wa xutima bi an-nabiyyuun te loolu mooy shahid bi bokk na say jagleem yàlla ci ñëpp la ko yónni waaye it yàlla moom la tëjee mboolem nabiyuun yi yàlla moom la tëjee ñamu daan waxyu wa man kaddaba bi risalati ahad min al-anbiyaa wal mursaliin faqad kafara bi ijmaa'i al-muslimiin képp ku weddi kenn ci yenente yi kooku génn ci diine ci consensus ci mboolem boroom xam-xam qaala ta'aala inna alladhiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufarriquu bayna allahi wa rusulihi wa yaquuluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd
ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. ci ayatul nisa borom bi tabaraka wa taala wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi borom bi tabaraka wa taala di weddi ay ndawam bëgg tàqale diggante borom bi tabaraka wa taala ak yonente yi mu yónni naan ñii lañuy gëm di weddi ñii wa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd gëm nañ ñii gëmuñu ñi borom bi tabaraka wa taala ne képp ku def loola nee na ulaika humul kaafiruuna haqqan ñi weddi sa dëgg ñooñu ay yéefar la te li mu jagleel yéefar yi nee na mooy mbugal mu leen di toroxal nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm borom bi tabaraka wa taala gëm ay yenenteen te taqalewuñu diggante kenn ci ñooña maanaam ñépp la ñuy gëm yenente yépp amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billah borom bi ñooñu la wax ne ulaika sawfa yu'tihim ujurahum ñooñu day yàlla subhanahu wa ta'ala dina leen jox seen fay ëllëg yawm al-qiyama te moom borom bi tabaraka wa ta'ala mooy jéggalaa koon di yërëmaa koon lii la al-Cheikh Abdussalam rahimahullahu ta'ala indi ci al-mu'taqadu as-sahih fi hadha ar-rukn al-azim ala wa huwa al-iman bir-rusul mooy pas-pas bi wér bi ñu war a fas ci yonente yi lii la ci indi te comme nañ ko waxee woon lu mu tënkee la rek ci téere pas-pas yi mboolem téere pas-pas yi boo ci delloo lii la ñuy saxal loo xam ne ay adilla ci alquran ak sunna moo ko saxal ne nii la ñu war a gëmee yonente yi wallahu ta'ala a'lam sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in